nan lañuy moytoo tiitaru, nan lañuy moytoo topp yoon boobu, yoon bu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. yoon boobu laa gën a ragal lu ma yoonu dajjaal bi jaaxal. mbir yu bari dinañu wax 4 wala 5 ci ñoom. bu njëkk bi, saa su ne xool leen seen yéene, xalaat leen ndax dëggu ngeen. benn ci boroom xam-xam yi nee na bu yàgg, màndarga dëgg mooy saa su ne ñuy xool sunu yéene. te màndarga bañ a dëggu mooy xam bu baax sunu dëggu, di ci bàyyi xel, di ci xalaat. dafay wane ni am ngeen ci jafe-jafe te yéen a ngi xeex ak moom, te loolu baax na. boo leen ci bàyyiwul xel da ngeen di wax rek garaawul, te bu leen leeree incha allah ngir yàlla la. boo leen ci bàyyi xel dëgg jafe-jafe la, te boo leen ci bàyyiwul xel tamit jafe-jafe bu rëy la. beneen boroom xam-xam ca gannaaw, Sufyaan ibn Uyayna, muhaddis bu siiw, nee na feebar bu gën a metti bu may jéem a faj ba léegi mooy sama yéene, te fajaguma ko ba léegi. te xeex bu metti la ci man, bis bu ne maa ngi xeex ak sama yéene. léegi kii kenn ci boroom xam-xam yu gën a mag yuy dund la. nangu na, boroom xam-xam bu ne nangu na, te dina nangu ni doo leen mës a daan xeex bii ak seen bañ a dëggu. xeex la ci biir, te di ngeen xeex ba ngeen di dee. ku xalaat ne pare na ak xeex bii moo ngi nax boppam. saa su ne da ngeen war a setal bàyyi ci xel. 2, xam-xamu lan mooy tiitaru, lan mooy tawxiid, lan mooy laa ilaha illallah, kan mooy seen boroom, yan sañ-sañ la am sunu kaw. nu ngeen gën a amee xam-xam mu gën a métti ci seytaane mu puus leen ngeen réer. te yàlla nee na ci alxuraan, innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama. boroom xam-xam yi rekk ñoo am dëgg xashiya, ñoo ragal dëgg yàlla seen xol. 3, saa su ne ñaan leen yàlla mu raxas seen xol. saa su ne ñaan leen yàlla dëggu. saa su ne wut leen yërmande yàlla saa soo leen ñàkkee dëggu. ñaan mooy ngannaay jullit. yëkkati leen seen loxo ci yàlla saa su ne ñaan leen ko, te saa su ne laaj leen yàlla dëggu laa lay ñaan, yàlla dëggu laa lay ñaan, yàlla maa ngi wut kaarange ci yow ci ñàkk a dëggu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa wax Abu Bakar, yaa Aba Bakar, moytul shirk bu ndaw, moytul tiitaru, ndax moo gën a làqu ab melentaan bu yaraam ci kaw xeer. ci beneen firnde mu ni, melentaan bu ñuul bu yaram ci digg guddi gi, guddi gu ñuul kukk di ram ci kaw xeer. doo leen ko gis. Abu Bakar daldi wax, yonent yàlla, nan laa mën a aare sama bopp ak tiitaru bu nëbbu mel ni melentaan bu yaram ci kaw xeer. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, ñaanal yàlla, allahumma inni a'uuzu bika, yàlla maa ngi wut kaarange ci yow, an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu, ma bañ laa bokkaale ak dara te ma xam ko. maa ngi wut kaarange ci yow bañ a bokkaale dara ak yow fekk ma xam ko. wa astaghfiruka lima la a'lamu, te maa ngi lay ñaan nga baal ma su ma ko defee te yëguma ko. ci beneen baat, maa ngi wut kaarange ci yow bañ laa bokkaale ak sama coobare, ak maa ngi lay ñaan nga baal ma ci bokkaale la ma bañ ko xam. ñaan bii kenn ku ne ci ñun daf ko war a jàng, dafa war a bokk seen dund bis bu ne seen diggante ak yàlla. yàlla raxasal ma sama xol ci ñàkk dëggu, yàlla barkel ma lépp lu may def ngir yow kese, te yàlla bul jox benn wàll keneen. lii ñaan boo xam ne la, wax leen ko bis bu ne. 4, làqatu yokk seen jëf yu baax. def lu baax bu leen kenn gisul, ndax gis ngeen benn ci tiitaru mooy ngeen am 2 dund. ci kanamu nit ñi macha allah da ngeen di baax màgg, waaye boo leen wéetee, boo leen tojoo seen biir kër, ngeen dund beneen dund. kon lu ñuy def? boo leen wéetee ngeen def jëf yu baax, ngeen def ay jëf bu leen kenn xoolul, ngeen saraxe xaalis bu bari, ñëpp wax takbiir. ëllëg sa ngeen dugg ci réseau yi, ngeen joxe sarax foofu, kenn du leen xamal dara, ngir nga xam yàlla lu may nëbbatu ak lu may def ci kanamu nit ñi lépp benn yéene bi la. te jullit dëgg lu muy wane ak lu muy nëbb, lu ñuy gis ak lu ñu gisul lépp benn la, ndax yoonam nekkul ci ki nekk ci kanam,
ak ku fa nekkul dundam dafa war a nekk benn, ndax lu ko ñor dëgg mooy digganteem ak yàlla subhanahu wa taala. yàlla ngi koy xool, xalaatul nit ñi. bu mujjee bu may wax mooy ñuy xalaat ci sunuy jumte, xam sunuy bàkkaar, ngir kenn ku ne ci ñun sunuy jëkkër wala jabar sax waruñoo xam yenn ci bàkkaar yu ñuy def, waruñoo xam yenn ci xalaat yuy nekk sunu xel, waruñoo xam yenn ci was-was yu bon yu ñu seytaane di dee. bu leen nit di tagg ngir yokk seen tiitaru, jël leen tagg bi sàndi ko seen biir bopp, te ngeen fàttali seen bopp yéenay kan. fàttaliku seen bopp ni xam ngeen seen bàkkaar te keneen xamu ko. am naa xeex bu metti sama biir. lii moo tax ba benn ci boroom xam-xam ca gannaaw gisee nit ñu bari wër ko di bind ak bic ak crayon, mu noppi tuuti ne leen, boo leen xamoon dëgg man may kan, balaa ngeen di bind dangeen may sànni xeer, dangeen ma jox cër lool. léegi boroom xam-xam boobu ku màgg la, Sufyan az-Zuhri, boroom xam-xam bu màgg la, waaye xam na ni nit ñi dañ ko teg foo xam ne yeyowu ko. te wallaahi bu dee boroom xam-xam moo wax lii, kon de man mii maa jege wax ji. beneen nit nee na, su bàkkaari amoon xet, kon xet buy jóge sama yaram dina tax kenn du toog di déglu samay xutba. bii tamit benn ci boroom xam-xamu islaam la. lii daf ñuy wan sunu dëggu. amul benn xalaat ni boroom xam-xam yi seen bàkkaar du dara boo ko méngale ak nit ñi, waaye dañoo xam seen bopp, moo tax duñu tàyyi di ko wax seeni ndongo. Abu Bakr as-Siddiq ci boppam nee na, bu la nit ñi di tagg, del wax yàlla baalal nit ñi, ndax lu ma nit ñi xamalul, te defal ma gën li ñu yaakaar ci man. ñaan bii la daan def bu ko nit ñi daan tagg.